alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain man la seen mbokk seen wëlëre seen xarit imam Ahmed Mokhtar Kanté di jël kàddu nag ci turu kuréel boobu nga xam ni ñoo ma jiital def ma jawrin bi te muy ASBA ci tubaab muy association pour la sauvegarde et le bien-être animal ci wolof mën nañ ko tënkee ci ne kuréel la boo xam ni la ko tax a jóg mooy wormaal mala bu mën a doon xiirtal nit ñi xupp leen ci ñuy toppatoo mala yi am yërmande ci ñoom rafetal jëme ci ñoom moytu leen toroxal moytu leen métital ci anam bu mën a doon loolu soxla nañ ko lool ci réew mi ku nekk suñun yaa ngi gis wala di dégg ni ñuy toroxalee mala donte woon sax am na ñoo xam ni ay jàmbar lañ lool ci ñoom am yërmande ci mala di ko toppatoo di ko wormaal ñoo ñu ngi leen di sargal bu baax a baax su ko defee nga gis ne fan yi ndeysaan lu tiis ñu bari ci yéen gis nañ ko ci presse bi moom ay jongante lu ñuy wax ay concours yoo xam ni ay foire lay doon ak yu ni mel yoo xam ne dañ fay yóbbu ay mala moo xam ay nag ay yeneen réew yi ay danañ ko def ci mala ya fa nekk waaye Sénégal fii danañ koy faral di def ci ay xar ay nag ak yu ni mel mu nekk ay concours yoo xam ni ku nekk da ngay indi xar wala nag mala bi nga yar mu taaru suur rafet neex a xool ak yu ni mel bu ko defee moom ay ndàmpaay ak ay prix yoo xam ni mën nga ko cee gañe bu ko defee nag Sénégal moom at yi xeetu xar boobu ñuy wax laadum moom dafa siiw ba ñu bari di ko yar bu concours yooyu amee ñu leen fay yóbbu fekk nekk na ay concours yoo xam ni dañ fay profité sax di jàngal nit ñi ak di leen fàttali nu ñu war a amee yërmande ci mala ak nu ñu war a toppatooy mala nuñ koy joxee lekk bu feebaree nuñ koy yóbboo ci fajkat ba muy waa vétérinaire ak nekkinam bu fekkee concours yooyu day tax ñuy xirtal nit ñi ci wàll boobu loolu lu baax la parce que day nekk occasion boo xam ne ñu bari dañ fay daje amaa nag loolu bu taxee ay nit mujj nag ëppal ci bëgg a gañe ci concours ba wax ne maa indi xar bi gën a rafet bi gën a taaru bi gën a suur ba ñuy def lu ñuy wax ci tubaab gavage comme li xew keroog foofu ci Mbàkke maanaam sol mala bi sol xar bi sol ko lekk ak ñam ndax mu mën a am taxawaay mën a fees dell ci niñ koy waxee bu fekkee nag loolu lay jur loolu moom lu ñu ñaawlu la ñun fii ci wàllu ASBA ñu ngi koy ñaawlu lool di duut baaraam ñi nga xam ni ñu ngi def lu mel noonu loolu ndax ñàkk yërmande la ak toroxal mala te loolu day wax dëgg yàlla warul nekk taxawaayu bépp nit rek boo xam ni am na yëg-yëg am na yërmande te xam ne mala dafa am bakkan day yëg métit ni nga xamee ni aussi day bëgg jàmm ak dal loolu ñun am nañ ci ay firnde ci sunu diine ci lislaam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gàddaay ga ba mu ñëwee ba Madina wala ci wetu Madina am na benn gëléem bu ñëw ba ci wetam am lu mu ko joytu moom yonent bi sa salaam dégg ko moom rek nag mu daal di woolu borom gëléem ga mu ñëw benn waxambaane la bu nekkoon foofu ci Madina mu ne ko yaay borom gëléem bi mu ne ko waaw mu ne ko ndax doo ragal yàlla ci gëléem gi ni mu ko waxee ci arab ci muuma bi bahima ndax yéen sa salam saa su ne da doon wax na ngeen ragal yàlla ci muuma yi maanaam mala yi nga xam ne mënuñoo wax nee na ma day da nga koy teg liggéey bu diis bu metti te it da nga koy xiifal maanaam doo ko jox mu lekk lu doy ba pare nag da nga koy liggéey loo liggéey bu metti du noppalu li nga koy sëf diis na xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax waxambaane bi kooku daal di mujj tuur ay rangooñ daal ne yonent salaatu wasalaam bis ni ki tey danaa soppi sama doxalin ak moom loolu rek war na doy jàngale ñëpp yëg nañu
xadis boobu yéen sa sallam nettali malaaka ba ñëw wax nit ka mu jël dàllam def ci ndox nandal ci xaj bi maroon bay mëq suuf ak it jigéen boobu nga xam ne dafa tëj benn muus joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba faatu la ko ca fekk ca mbugal bu koy xaar ak kële nga xam ne dafa nandal xaj ba nga xam ni moom aljanna moo koy xaar ak yonent bi alayhi salaatu salaam lu bari lu mu ñu jàngal ci yërmande jëme ci mala yi ak rafetal jëme ci ñoom ak toppatoo leen toppatoo bi ci war ba wax ne ñoom am nañu àq seen àq mooy ku leen di rëbb na rek rëbb boo xam ni ngir lekk la waaye sax rëbb po li ñuy wax chasse noonu boo xam ne loisir la di leen rëbb noonu di leen jam di leen faat ndax rek mën a jam wane ni mën ngaa jam loolu yim sa salam xaraamal na ko xaraamal na lu ñuy wax combat d'animaux boole ay mala rek ñuy xeex di gaañante ñëw na ma dina gis ñu boole ay ganaar ñuy cofante mu ne ko def lii mu ne yéen a ñàkk yërmande bàyyi leen lii kon ak bari yéen sa salam lim ñu jàngal ci yërëm mala rafetal jëme ci mala waaye tamit moytu def safaan ba maanaam di leen toroxal ak di leen mettital kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax boo gisee léegi tubaab yi di yërëm mala di leen toppatoo di leen faj ak li ci aju yëpp te loolu xaw a néew ci suñu réew yi ñun ñii di wax ay réewu jullit ba léegi buñ gisee nit yërëm mala di ko toppatoo dañ naan dafa tubaabe te ñoo doon wax dafa jullite ndax jàngale yooyu yëpp mi ngi ci biir l'islam kon nag wax dëgg yàlla war nañ gën a bàyyi xel toppatoo mala yi yërëm leen rafetal jëme ci ñoom taxawu leen jàmmal leen wormal leen moytu nag bépp xeetu toroxal lu ñuy wax maltraitance animale bu jëm ci ñoom yàlla dinañu ko laaj yowmal qiyaama xoolal mala dafa bëgg mucc ci métit ak coono comme ni nga xamee ni gëléem bi jooytu na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu it boo demee ci alquran di nga gis xorondom yi yonent yàlla Suleymaan ba mu jaaree ak gàngooram di dem xorondom yi seen jawrin bu jigéen daf leen wax ne gaaw leen ngeen dellu ci seen i dëkkuwaay balaa gàngooru Suleymaan fasam yeeg yooyu mu àndal di leen dëggate rey leen te duñ ko yëg duñ ko tey sunu borom ne yonent yàlla Suleymaan ba mu déggee loolu xorondom bi wax ko mu muñ fa daxika Suleymaan xam nga kon xorondom boobu bëgg na bakkanam mucc ak bakkanu yeneen xorondom yi kon wax dëgg yàlla loolu xew Mbàkke wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu ndax ki nga xam ni moom xar boobu faatu foofu ci Mbàkke ci concours boobu ba mu ko àndee moom ci boppam nangu na wax na ni sax rakkam moo sol xar mi maanaam xiifal ko maral ko jox ko mburu bu wow sa yaram day daw sax booy jàng li mu wax niñ ko bindee ci presse bi jox ko ndox xam nga bu nit maree nit ci boppam rek jël ko foofu bu maree nga indil ko ndox rek da ciy naan lu bari nee na mu jël ndox def ci nu mu tuddati encore miel lem xam nga ndox boobu day am suukar te fekk xar mi mar na lool mu ne xar mi naan ci lu bari loolu moo ko indil jafe-jafe ak tamit jox ko ay mburu mu wow lu ne dañ koy jox xar yi fi mu nekk nii façon lekk bu nekk façon ñam bu nekk ak façon naan bu nekk dañ koy jox xar yi di leen jox ñuy lekk di naan ngir yafal leen ngir gagné ay concours wala bu Korité jegee wala tabaski jegee wala aj Màkka dégg nga ñuy loolu sax du yafal parce que yafal moom da nga koy jox loo xam ne lu baax la et cetera waaye lii sol mooy wax gavage loo xam ni dëkk yi nga xam ne yëpp dañuy yërëm mala xam àqu mala dañ ko araamal kon nag ñu ngi xupp autorités yi gouvernement bi député yi association vétérinaire yi élus locaux yi association yi ñëpp éleveurs yi ñu gën a bàyyi xel yërëm mala wormaal mala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.